auzu billahi min samil alim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa man wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ci Darou Khoudoss ànd ak kuréel gu tudd fondation Ndawi Serigne Saliou Mbacke ñu fas yéene jaayanteeg Serigne Cheikh jébbal ko seeni addiya ñu taxaw ak jëwriñ Serigne Cheikh Diop Cheikh Abdoulaye Ba jëwriñ Mame Thierno Touré Serigne Alla Boub ak mboolem mbokki fondation bépp tey di samedi dëppoog le 6 juillet ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ñu ngi taxaw ak jëwriñ Serigne Cheikh Diop ginnaaw bi ñu nuyoo bu baax mboolem mbokki fondation bi ñu nuyu Serigne Cheikh Diop te bàyyi ko mu nuyoo ñu am ay kàddu yu Cheikh ak moom incha allahu taala bisimilah sëñ Cheikh. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax ñu ngi julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba waaye tamit di sant sunu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacke waaye di sant tamit Serigne Cheikh Saliou Mbacke mi nga xamante ne nii tey moom lañ ci ñëw ci ëttam bokkoo ziare ji te di ko ñaanal mun te ñaan yàlla sunu borom guddal fanam te may ko wér tey nuyu tamit ñi nga xamante ne bi ñoom laa bokkal liggéey Serigne Saliou bi ak fu ñu mën nekk tey nuyu tamit mbokk taal ba yëpp. barakallah fiika jërëjëf Serigne Cheikh Diop ginnaaw bu loolu wéyee bëggoon nañoo xam fondation Ndawi Serigne Saliou bi ban année lañ ko sanc moom fondation bi. waaw jërëjëf sëñ Baye Modou xañ na rek ma tënk ndax su ma xoolee daara ji nga xamante ne nii mooy daara yi fondation Ndawi Serigne Saliou ñu ngi ko créé woon le 23 janvier 2021 moom lañ ko créé woon sa Touba Darou Manane boobaak léegi su ma ko dee xool day mel ne ñetti at yi tuuti lay teg ñetti at yi tuuti lay teg si biir loolu yëpp itam créé bi ñu ko créé ba fii ñu toolu tey ji nga xamante ne tey ñu ngi ñëw fii si kër Serigne Cheikh Saliou Mbacke ji si Darou Khoudoss pour ko ziara ji defe naa ne fondation bi def na fi ay liggéey yoo xamante ne ni ay liggéey yu kawe njortu ay liggéey yu kawe njortu daal boo moom fondation bi def na ko fi depuis ñu créé ko ak léegi. jërëjëf Serigne Cheikh Diop ginnaaw bi nga xamante ni créé nañ fondation Ndawi Serigne Saliou le 23 janvier 2021 ba tey le 6 juillet 2024 ñuy laaj lan moo nekk activité fondation bi ana ci lan lay dox ana lan mooy ay yitteem. waaw jërëjëf sëñ Baye Modou defe naa loolu moom boo ma ko laajee dinaa si sawar loolu nag pour leeral ko si ndax fondation bi biñ koy taxawal itam dañ see bëgg liggéeyal Serigne Touba waaye liggéeyal si Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke nga xamante ne mi moom sax lañ ko duppee fondation Ndawi Serigne Saliou Mbacke yitte yi nag mooy bokk na si di liggéeyal Serigne Saliou si daara ji si daara yi di ko liggéeyal Xelkom di ko liggéeyal si biir dëkk bi ak fépp foo xamante ne bii liggéeyal Serigne Saliou ma nga fa fondation bi danañ fa dem def fa lañ man ak liñ mënut ndax buñ xoolee rek biñ ko créé 2021 muy koor gi si njëkk muy kooru 2021 boobu biñ créé fondation bi koor gi si njëkk nga xam ne fondation bi daanaka ay weer la am ay weer waa daara ji tamit wax dëgg yàlla ñu doon ñu jàmbaare jaayante nañ joxe seen i addiye ba nga xamante ne bi activité bi njëkk sax ñu ngi ko amee Xelkom muy toggum ndogu muy 2021 boobu nga xam ne Xelkom lañ dem jàpp ko juróomi fani koor gi togg fi ay ndog yóbbu ko Xelkom depuis boobu ak léegi nag amut at mu jot moo xamante ne bii nañ ko tàmbalee woon sa juróomi fan yooyee maanaam du caagee nit maanaam danañ ko defaat si juróomi fani koor gi ba 2024 bi koor gi jàll defaat nañ ko demaat nañ Xelkom togg fa ay ndogu jox ko mbokki taaliba ya fa waaye tamit jox ko donga ya fa nekk ndax liggéeyal Serigne Saliou maanaam mooy boo koy liggéeyal ci daara mi rek ma ak foo mën a nekk rek xam nga ne moom ko yaa ngi koy liggéeyal loolu daal bokk na ci activité fondation bi bokk na ci itam yeneen activité yoo xamante ne bi muy liggéeyu Xelkom bi defe naa ne liggéeyu Xelkom bi képp koo xamante ne bi yaa ngi si biir liggéey bi xam nga ne liggéeyu Xelkom bi saa bu ñëwee muy ndajale mi ak mbàcc mi ak njëriñ mi kenn ku ne gis na jaayante yi nga xamante ne bii waa daara ji nga ko siy def jawrin yi di ko si def ak ñi si bokk ñëpp nga xamante ne ni danaan bu xasee bu bis bu ñu ko xasee ba jàpp rek kenn dootu noppalu façon jaayante bu ne gars yi danañ ko génne jaayante ko fa seeni say liggéey Serigne Saliou Mbacke nga xam ne bu ñu demee Xelkom jour départ bi si la ñuy dem bu ñu demee itam tant que liggéey ba jeexut duñ fa jóge te loolu lépp tamit maanaam bu ko fondation bi ma ne ñi nga xamante ne bii ay boroomi Pastef lañ ay boroomi yitte lañ yu kaw yoo xamante ne bëgg nañoo liggéeyal Serigne Saliou ñoom ñoo tax te ñun ñëpp dañoo bëgg ànd rek liggéeyal jëmmi Serigne Saliou ji boo tamit liggéey boobu it bu dikkee daanaka tamit dañ koy def ba def si maanaam lu kawe njort daal loolu daal ñu ñaan Serigne bi nangul ñu sunu liggéey te mosul ñu si cat ak làmmiñ loolu daal moom maa ngi koy ñaan bu baax a baax. barakallah fiika gis nañ ne kon yéen a ngi toggi ndogu ci at mu jot mu dëppoo ak juróomi fani koor gi ñu gis na tamit yéen a ngi dem ci liggéeyab Serigne Saliou bi waaye tamit dafa mel ni yéen da ngeen di gàmm ji comme ni ko Serigne Saliou woote woon ci daaraam yi ni mu santaane woon gàmm ci mboolem kër Serigne Touba yi waaye tamit boole ko ci mboolem daaraam yi mu mel ni gis nañ leen ngeen di gàmm ji Xelkom ci ban daara ngeen koy amale ak ana ban taxawaay ngeen cee def ak lan moo fay seen rôle ci suuru gàmm gi incha allah. ndeysaan jërëjëf
waaw wax nga dëgg ndax gàmmoo Xelcom bi tamit bi ñu taxawalee fondation bi 2021 2022 2022 2023 bi si topp si lañ njëkk gàmmu ji Xelcom nga xam ne gàmmu googu ñu ngi koy gàmmoo Daaru Alimul Xabir defe naa mooy daaray 14 te ñoom Serigne Cheikh ña nekk fa foofu fa lañ koy gàmmoo gàmmu gi itam bokk na si liñ si jublu comme que ñun Serigne Saliou moom gàmmu moom kenn ku nekk xam na ne gàmmu moom Serigne Saliou du ko mës a téewal boppam moom moo ko daan defal boppam ba joxoon si ndigal daaraam yëpp ñu ko fay gàmmoo defe naa ne sax même boo demee Xelcom ni nga gis ñu ko fay gàmmoo defe naa ne même boo génnee maanaam doo ko gis fu bari kon gàmmu googu itam ñooy xamal ñëpp ne fondation bi chaque gàmmu Xelcom lañ koy defee muy daara 14 muy Daaru Alimul Xabir yaakaar naa ne gaa yi fa mos a dem yëpp gis nañ ko gaa yi tamit wax dëgg yàlla bu ñu demee danaan fa wane Pastef ni nekk sa liggéey ba daanaka bu ñu demee sax waa daara ji dañuy jël liggéey bépp rek jébal ñu ko nga xam ne wàllum togg gaak wàllum bernde yaak organisation baak lépp rek dañ koy jébal waa fondation bi ba nga xamante ne bi ñoom wax dëgg yàlla buñ paree ba jébalaat leen seen liggéey wax dëgg dañuy am sant lool wax dëgg yàlla dañuy sant lool ndax liggéey bi kawe gi maanaam kawe gi muy kawe njootu si ñoom ndax ñoom fi ko fondation bi yóbbu ñoom dañuy wax ne ñoom bu doon ñoom luñ ko fa yóbbu wax dëgg yàlla gàmmu yéen fa gàmmu ji yëpp nag tamit ñoom sant nañ ci bu baax a baax ndax gis nañ liggéey bi téye gi ñu koy téye rafet gi muy rafet set gi muy set ak baax gi muy baax kon loolu moom dañ koy sant Serigne Saliou rek te xam ne Serigne Saliou Mbacké liggéeyal ko yombul kon képp ku mu boole si liggéeyam rek maanaam dalaa bëgg dimbali moo tax mu boole li si liggéey bi te xam ne gàmmu gi tamit Xelcom lañ koy defee moom incha allahu rabbi barakallah fiika jërëjëf Serigne Cheikh mais dafa am lu ma xaw a jaaxal ci fondation Ndawi Serigne Saliou muy détournement bu mat sëkk bu nu wootee jaayante pas-pas bi dalee mujj yéem kenn ku ne du xeeb li mu yor mais du yéem tamit li mu yor kenn ku nekk jël ko def ko muy sa yittee bopp mu mel ni niñ leen di gisee ci 28 décembre bi journée xasida yi Cheikh Mamadou Mountakha di woote journée Sikurla yi Cheikh Mamadou Mountakha di woote mu mel ni boo jàngatee dëgg-dëgg fondation Ndawi Serigne Saliou daal liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg léegi ana lan ngay soññi ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi ci ba ñu tàmbale ba léegi fañ tegoon seen tànk mën nañ ne danoo yokk waaye dara wàññeeku ci li murid di naan ku yokkul ku ne yaa wàññi mën naa dox na dox ku doxal mu dox waaye ku doxalu tamit mu dox lan nga leen di soññ ana lan nga leen di dénkaat tamit ak tamit loo leen di ñaax ba nga xamante ni suñ fi jugee dana doonaal beneen jaaju nga xamante ni fañ tegoon seen tànk dañuy gën a xool ko kawe waaye ñaanuñu yàlla mu ko deltu ginnaaw ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am mais daal pas-pas bi ñu doxee daal ana lan nga leen mën a dénkaat bañ gën a làbbaliwaat pas-pas bi ñu doxee waaw loolu moom li ma leen siy dénkaat mooy kenn ku nekk si ñun gën a jaayante ak jëmi Serigne Saliou maanaam bul xool ne Baye Modou Sakho moo koy doxal wala bul xool ne Mame Thierno Touré moo koy doxal wala keneen moo koy doxal nan gën a góorgóorlu xam ne ñun kat Serigne Saliou la ñuy liggéeyal te dañuy doog a jóg defagun dara itam defagun dara ndax boo xoolee mbooloo yi nga xamante ne bi ñoom lañ fiy gis ñuy liggéeyal Serigne Saliou Mbacké xañ na doole ji àggul foofa waaye incha allahu rabbi fii ñoo ngi si lii ñu nekk di ko doxal muy dëgg si ñun ñu ànd seeg Pastef fépp fu mbooloo àgg suñ mbooloo mi dina fa àgg loolu tamit maa ngi soññi ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo bokk si daara ji ñu gën a góorgóorlu waat bu baax a baax gën a takkat seen laxasaay te xam ne liggéeyal Serigne Touba yombut waaye liggéeyal Serigne Saliou tamit yombut ñu gën a jaayante waat ak Serigne bi bu baax a baax te gën a jàpp si liggéey bi bu baax a baax ndax tamit bokk naa si liggéey bi te buñ wootee doo ñëw buñ laajee jaayante doo ñëw loolu daanaka xañ na yaa boole sa bopp ci mbooloo mi waaye mbooloo yi moom boole wala seen bopp Serigne Touba ni ñu koy liggéeyal Serigne Saliou Mbacké fépp foo xamante ne bi woote nañ fa muy ziar muy jaayante muy Xelcom lu mu mën a doon nga bàyyi sa yitte yëpp te fas yéene ñëw sa liggéey ba loolu tamit dinaa soñ sama bopp di soññi ñi nga xamante ne bii ñoom laa bokkal liggéey bi ñu gën a góorgóorluwaat ci fondation bi ñu gën see góorgóorluwaat bu baax a baax ndax biñ ko taxawalee kat yàgg na yàggut ñetti at la yu teg tuuti te activité yu bëree mbooloo jóg na leen a jóg njëkk na leen a jóg te réaliser wu ko kon ñoom buñ ko mën a réaliser kon dañuy sant yàlla waaye tamit di sant Serigne Saliou tey ñaan ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax di gën a góorgóorluwaat si liggéey bu baax jërëjëf sëñ Cheikh xanaa ñaari laaj rek la ñu laaj muy képp ku bëgg a dugg si fondation bi ana fan lay jaar ak tamit fondation bi ndax dafa am sas yu ñuy teg membre yi ci bokk waaw wala déet su ko defee ñu gàttal rek te tënk incha allah waaw jërëjëf fondation bi nag am na ku bëgg a dugg si fondation bi am na foo xamante ne bii fa ngay jaar ndax boo bëggee dugg si fondation bi di nga jokkoo ak njëwriñ ji nga xamante ne bii moom moo ko yor mooy ku mel ne Baye Modou Sakho
boo jokkoo ak moom wala sëñ Abdoulaye Ba wala sëñ Alla wala sëñ Mame Thierno Touré am na yor nañ ay carte de membre yoo xamante ne bi wala soxna Ndeye Sall wala soxna Ndeye Diaw ñoom tamit ñi ngi ak ay carte de membre yoo xamante ne képp koo xamante ne bi ba ngaa bokk si fondation bi ñoom boo jaaree si ñoom dinañ la orienté dagal la carte de membre jox la ko carte de membre bi nag ñi ngi la koy jaayee 1000 francs moom nañ la koy weccee carte de membre bi nag buñ la ko xasee daggal dañ lay dugal si biir groupe bi nga xamante ne bii mooy groupe fondation bi leneen li si dolli ko nag mooy chaque weer wu ne da am na réunion la 5 bu ñu amal réunion la 5 bi nag des fois lu si bëri ñu ngi koy amal kër Sëñ Saliou yenn saa yi itam ñu xool benn membre boo xamante ne bi yitte woon na liggéey bi ñu jox ko mbooloo mi yëpp dem daje këram ñu def fa réunion bi waxtaan fa bu ko defee loolu tamit li ñu si jublu mooy comme que mbooloo mu ñuy ànd dañuy xamante di jàppalante di dimbalante seen biir moo tax ñu koy déplacé di ko yóbbu si kër membre yi nga xamante ne bii ñoom lañ si bokk léegi nag membre bu ne chaque weer 1000 francs moom lay joxe chaque weer wu ne 1000 francs lay joxe boo ko dee xool at mi defe naa 12000 la loolu moom mooy sart yi nga xamante ne bii moom nañ teg ci koo xamante ne bii ba nga tàbbi si biir liggéey bi pour nga mën see tàbbi bi bu baax a baax a baax. barakallah fiika jërë ngeen jëf ñoo ngi àndoon ak waa Fidiyatul TV àndoon ak waa fondation Ndawi Serigne Saliou fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou di ñaan yàlla defal leen tawfeex ak kattan ci barkeb Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacke kon ñu jox Serigne Cheikh mu joxe numéro bi ñuy jaar. waaw numéro bu ñuy jaar nag képp koo xamante ne bii ba ngaa bokk si biir liggéey bi maa ngi lay jox numéro jëwriñ ji nga xamante ne bii moom moo jiite liggéey bi yëpp muy Mame Thierno Touré defe naa moom numéro mi ngi nekk 76 618 82 26 numéro boobu muy numéro Tigo bi la moom boo ko si woowee incha allahu rabbi ak foo bëgg a bokk si biir liggéey bi maanaam dina la orienté ba nga bokk si biir liggéey bi. am na beneen numéro orange itam boo xamante ne bii boobu man mii la sama numéro la muy 78 423 35 44. kon képp koo xamante ne bii ba ngaa bokk si liggéey bi ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacke numéro yooyu rek boo si wootee incha allahu rabbi dinañ la orienté teg la si yoon ba nga mën a tàbb si biir liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatullah. barakallah.